ne Sàmba Lawbe Fall dafa ñëw benn bis ci baayam boobu moo doon buuru Kajoor. HDP et religion. di sàkku ci baayam mu yabalal ko mu ñëw këram di ko jàngaleel ay gone ak it mu féete ko rek fi baayam féete woon na jaayam ni Maam Mor Anta Sali nekkee woon ak Lat Joor Sàmba Lawbe moomu sàkku sëriñ bi nekkee kook moom ci këram. bi ko baayam woo ba mu ñëw mu wax ko li buur bi wax sëñ bi ni ko waaw kon xam naa ba mu génn rek daal di génn ca bitti di ko fa xaar bi Sàmba Lawbe bi génnee sëriñ bi fekk mu doon jàpp ba mu noppee lalal ko ab tappi waaye ba mu ko lalee ñemewut a toog ca tappi ba dafa toog ci suuf. sëriñ Bachir ne da ngay gis nag ak ragal yàlla li muy def ci nit ma nga toogoon ak baayam ci kaw benn lal te bi mu ñëwee bi mu ko lalalee tappi bi nanguwu ci ñemewu ca toog. néewul baayam dafa ragalutoon yàlla waaye cërub sun borom ba muy sedd nit ki ëppante yi teguwul ci ëppante at yi teguwul ci ëppante daraje zaahir yi kon nit yàlla yi wàlli yi di leen sun borom di may ci ak ragal yàlla poids bi mooy diis ba keneen mën naa am ragal yàlla te poids du diisaay bu àgg foofu. waaye noonu la sëriñ bi Sàmba Lawbe Fall moom yi defee noonu daal di wax ak moom ci ni mu ko bëggee sëriñ bi ni ko ñii ngay seen ñëpp dañu fee ñëw ngir sàkku si xam-xam te yàlla képp tax mënuma leen fee bàyyi di defi leneen. nee na foofu Sàmba Lawbe bi may na ko fa aw fas daal di sàkku ci moom ñaan waaye sëriñ bi laaj fas wi lu mu mën a jar ñu am ko ci fay ñetti téeméer yi ba mu ko jëlee séddale ko ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan topp sëriñ bi borub yaa ngi daan topp Sàmba buur bi borub téeméer te ñi ma ko wax loolu doon lu yéeme lu leen yéem ñoom. waaye noonu la wéyee ànd ak baayam di farlu ci ñàkk juyoog baayam mësta beru ci menn mbir ak lum tuutul rek day bëgg mu bàyyi ko ci ndigalul baayam fo ci baayam yam moo yam ci foofa te lépp lu ko feeñu ci wàllu adduna it ci alal ak daraja ak teraanga ak tur wu rafet ak personnalité loolu lépp daf koy delloowaat ci liggéeyal baay ngir jëmmi suñu borom kon loolu ba tey ab dërs la bu mat a jànge ci histoire sëriñ bi muy fonk waajur ak topp ko noonu la àndeek moom ba ni waajuram toxoo dem ca yërmande yàlla ba ni Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ca Mbàkke Kajoor nag ab dëkk la boo xam ni Lat Joor a ko daggaloon ba mu toxoo kër Amadou Yàlla dem Sugeer boobee la dagg aw waar foofu mu tudd Mbàkke Kajoor mu jox ko Maam Mor Anta Sali foofu nag ñaari at rek la fa am muy Mbàkke Kajoor googu daldi faatu ñu ngi faatu guddik talaata tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram ci atum 1300 ci gàddaay. HDP et religion. sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ne sëriñ dégg na ci sëriñ bi muy wax ni bi woy juram woowu tollee ci noppalu dafa toog fa tolloog bopp ba wàccee fa alxuraan ci bisu altine bi la wàccee kaamil bi
altine ci ngoon ci guddik talaata gi mu daldi noppalu ñu yóbbu ko Deqale te armée di Deqale yooyu foofu la ñu ko denc ba ñu koy yóbbu it sëriñ bi mi ngi ànd ak mbooloo mi ko doon yóbbu bokk ci ñi koy gunge di dox ak ñaari tànkam yii saa dina am ku war ba jege ko sàkku ci moom ni ko te nga war waaye sëriñ bi day wax ni dox ak sama tànk moo ma gënal bañ demee ba ca barab ya sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill moo ñëw jullee ko ba mu ko jullee bañ denc ko ba noppi sëriñ Tayba daldi jox ndigal mbooloo mi ñu daje ak déglu ak dal nañu daje te dal te déglu ñu defe ko ni mu ko waxe mu daldi jóg daldi xutba daldi waaraate daldi jaal sëriñ bi jaale ko ñépp daldi tudd sëriñ bi ni ana Ahmadu Bamba sëriñ bi wuyu daldi jóg booba ma nga ca catul mbooloo ma mu ni ko jegeel sëñ bi jege tuuti ba man koo gis di ko dégg ba bu waxee mu mën koo tontu te du yëkkati kàddoom ci kaw ba mu ko nee jegeel mu ni ko la tax mu taxaw foofu mooy bañ a jéggat mbooloo mi ay teggin yooyu it ba tey la mat a bàyyi xel bañ a jéggat mbooloo mi ba mu ko nee jegeel mu ni ko maa ngi dégg li ngay wax mu jagleel ko njaalum boppam daal ni ko li ma bëgg ci yow nag mooy nga ànd ak man ñu dem ca buur ba te mooy Sàmba Lawbe nu jaal ko Sàmba Lawbe wala Lat Joor ñu dem ca buur ba yaakaar naa Lat Joor lay doon nu dem ca Lat Joor jaale ko ndax ginnaaw xaritam la woon di woon ab sëriñam doonoon conseil technique am mooy mu daan diisoog moom bu ko defee it ñu mën a wax ak moom ci yow ngir mu samp la fam sampoon sa baay bu boobaa léegi lu baax rek lay doxal si diggante ak moom ni ko lii daal mooy sama xalaat yow nag luy sa xalaat nee na sëriñ bi tontu ko ni ko waaw li nga wax ci nañ dem jaale ji ko de ak dénk ko loolu moom baax na yàlla leen ci yàlla fay aw yiw waaye nag man di dem ci buur moom dadul sama mbir loolu moom dama ko baaxawut amul dara lu may sàkku ci kenn yit ko dul yàlla nee na mbooloo mépp ni tirim ñenn ñi ñeex ko lool ci dëggu gi mu dëggu diggante ma boromam waaye ñenn ñi ne kii daa def daa dese dafa manqué ci xew-xew boobu ci la waxee ñaari xasida yi benn bi mooy qaalu safihun li sarfi an humu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari muy nee nañu dama dese ngir soppi gu ma soppi sama gis won leen ginnaaw ak bañ gu ma bañ mooy kat yàlla yi ci mbindeef yépp qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari mu ne dañoo wax ne dama dese ngir bëgg gu ma bëgg sama borom te duma fab sama lorit di ko jàmbat mbindeefi qaalu safihun li kaw nii lam axaf ahadan dañoo wax ne dama dese ngir li ma ragalut kenn wa ma rajawtu siwa rahmani lil xadr te yaakaaruma kenn kudul yàlla mi aji yërëme ji te yorub dogal qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwi wa fi kadri nenañ dama dese ngir joyal gu ma joyal sama mbir jox ko suñ borom wan gannaaw mbindee fii ci jamono buy sell muy buy neex wa fi kadri ak ci jamono buy naxte mooy buy naqari beneen way bi ci des mooy way bi àggul nag dem na ba ni in safaho niya fi wirdin axastu bihi li cheikh sidiya cheikh al badi wal xadari
fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yawman a'zamu siiri wax ne muy waxee fekkee dañoo wax ne dama dese ngir wirdu ma yor muy wirdu Cheikh Sidiya moom mi nga xam mooy sëriñu taax yi di sëriñu kaw gi seen xeetu njubin woowu ñu jàpp mooy ak njub duma ko jub te bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ni doxin yi gën a jub yi gën a màgg dana leer ñëpp. HDP et religion. bay di ci des mooy fi mu waxee ne xaalu li erkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini mun ñu ngi may wax ne ma jàng jëm ci bunti buur yi kon da nga am ay may yu kawe yoo xam dana la doy waxtu wu ne waaye ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko te man di gërëm lu ma lenn lu dul xam-xam ak diine wax na ne anna ufawidu ahwaali liman hajasu wax na ne in kuntu daa watarin aw kuntu daa xasanin daawtu dal ayni qabla rai wa shiini mooy su ma amee aajo mbaa ma am njàqare yàlla lay woo fa huwa almuciinu alladi laa shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini mooy aji dimbalee ji nga xam ni dara lotuloo ko te mooy ki nga xam ni lu mu bëgg a sosit dana ko sos mu nekk na ko bëgg wax na ban leen an ne ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin nan laay fa ba samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni seen mbiri bopp sax tëna leen xanaa dafay def loolu sëriñ bi ginnaaw bu Mamar Anta Sali làqoo des na ci digal loolu yi mu ko digaloon atakus lëf ñi ko topp ñëpp booba dañ doon sàkku xam-xam rek moom itam mu doon jàngalekat bu set wecc jàngalekatu kese waaye loolu lépp nag mi ngi ànd ak di yër xam-xami niti tasawuf amuk cofeel lool ci futtiku won gannaaw àdduna ak beru am cofeel lool ci siyaaxata mooy dox wër nit yàlla yi na ko suufi yu jëkk yi daan defe Isaa daana xeetal ci seeni waxin léeg-léeg mu wax loo xam ni day junj rek ngir mi mu bëgg a junj topp àlluwa ba mu àgg mu ne alxuraan day nga jàng ko ba mën ko bind doo ko gis lu am solo la waaye nag fexe ba bu malawul ala dee yante nga dégg ko de moo tam lu am solo la da leen di junju tasawuf noonu la doxee ak ñoom ab cib junju ba itte ji kawe ba not ko nag ba mënatu koo nëbb fuur duusu daal ba tuuru des ci nag mu daal di taxaw nag daal di la ne woon tekk mu yëngal ko daal di woote wax mbiram bu leer ba mu woote it am na ñu ko topp aji ci moom nangoo tarbiyewu waaye ñi ca des it ba mu wootee woote boo xam ne ba tey forsiwut waaye waxin la woo xam ne am na ñu ko leeral na ko leeral na li mu bëgg am ñu ko topp nangu ko tarbiyewu am ñoo xam ni dañ faa des rek ngir jàng waaye ba jamono boobu it mi ngi jihaad ak bakkanam jihaad ju tar jihaad ji it jihaatut ngir di séentu ay maqaama yu mu ci war a amee waaye suñu borom moo ko ilhaam bëggloo ko saxal ko ci ab xolam wirdu xaadir bi nga ko jële woon ci way juram Mamour Anta Sali ba mu dem ba duusu nag ba tuur bu mënut a ñàkk nag mu leeral la mu bëgg nag daal di woote dajale mboolem ña fa nekkoon ci ay jàngkat daal di jóg wax ak ñoom ak dogu gam dogu nag ni leen nag léegi li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy képp ko àndoon ak ñun ngir xamlu na seeti fu mu xamloo ji na dem seeti ku ko jàngal ku àndoon ak ñun ngirum jàng képp demal seeti ku la jàngal te seet fu la neex nga dem
koo xam nag dafa bëgg li nu bëgg na dox sunu doxin te taxaw ci sunu mbir suñuy digleeg suñuy tere mooy na ñëw topp si man te diglu ma te wàccandi ko foofu nag ñu daal di baj ju taratar ñenn ñi daal di ni kon ñun ñoo ngi dem ñenn ñi des fi am ñoo xam ne dañuy tere seenu xarit dem naan leen déet bu leen dem ëpp naa def ñenn ña di tere seeni xarit toog naan leen fii bu ngeen fi toogee jëmu leen fenn waaye werante yee ba muy bari lépp it sëñ baa ngi ni teg mi ngi noppi ni cell waxut dara dogu it ci lim dogu déng wu ci ba mbir ma fa mujj mooy ñu bari dañoo dem ñu néew des fa bi mu demee nag ba ñii dëppook moom ci ñi nangoo ànd ak moom ci lim nekk mu daldi yéeg ak ñoom nag jàll bàyyi xaalu jàngale dem ci xaalu tarbiya ak tarqiya sëñ Mat Lamin nee na am na ci kilifa yi ku ko wax kum doyloo ku ko wax ni ko sëriñ bi nee na ko yonente bi ci boppam moo waqanteeg moom ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars ni ko yonente bi moo waqanteeg moom ni ko yaral sa àndandoo yi ci itte te bu leen yar ci am njàng gis yonente bi ak wax ak yonente bi ak jële ci yonente bi dana ñëw ci kanam tuuti ak li ci boroom xam-xam yi wax ak nattablekat yi la ñu coy nattable waaye li ca wér rek danañ ko andi incha allah lii ko sëriñ bi nettali sëñ Mat Lamin lii ma sëriñ boobu nettali ànd ak nag lim leeral ci ay xasidaam muy wa min ajaa'ib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyaamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaci tabshiruhu xadimahu bi fasdaci waaw loolu Sëriñ Tuubaa moo wax ni bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi nga xam ni moo leeral suuf si ci wàllu yi ba bis penc di taxaw wàllu yi yëpp kenn ku ne féetewoo sunna si yonente bi di ko ñoŋal ci ay bidaa bokk na ci kiimaan yonente boobu yi bégal kii koy liggéeyal ni ko fasda bi maa tuumar amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman mun yooyu sallallahu alayhi wa sallam digal na ko mu xamal murid yi ak ku nangu ak laabire ci moom ci waa jamono fasda nag lii maanaam mooy yàlla dafa digal yonente bi mu leeral woote ba mu daan woote ca màkk te di ko woote ci suuf daf ko digal mu woote ko ca kaw bu dee ci àqi Sëriñ Tuubaa nag fasda jooji dañ koo digal mu woo nit ñi ñu wéeru ci moom ak jële ci moom yoon wi nga xam ne moom la ko suñu borom baaxee yenkiwal ko mu di ci jubbanti nit ñi di leen ci gindi di leen woon yoon woo xam ne yiwu àdduna ak alaaxira mën na caa génne noonu la sëriñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp di leen tarbiya jaarale leen ci yoonu tàggatu ci sikar ak dëddu àdduna ak liggéeyal nit ñu baax ñépp nag ak liggéeyal mbooleem jullit yi liggéeyal goo xam ne liggéey méngoo lay doon ak liggéeyal leen ci isaar te mooy gënal leen ci sa jëme bopp moo tax ab murit foo ko fekk bu murit ga déggoo ci moom xol ba day set wecc dara du ci nekk lu dul yàlla te kum gis ku ne day jàpp ni kookee ku gën ku ne da ngay xool yàlla ci sa morom loolu bu ko ñëpp dundoon jàmm ju daj kapp lay doon ci àdduna bi. HDP et religion. moo tax bi mu sooboo loolu ñee nga xam ne xamoon nañu as lëf ci xam-xami tasawuf ak meloy tasawuf dañ leen doon xooliinu yéem ak respect waaye lenn ci boroom xam-xam yi di leen woyafal di wax ni ñun wenn yoon wu jëm ci yàlla wudul li ñu nekk xamuñ ko muy jàng ak jàngale waaye fekk na lu xar ci la nekk ca suufu jàng ak jàngale te mooy jikko
fexe ba jikko rafet